Ya, Domi. Ana ya. Je le vende. Plantation dans la carte. Oui, c'est bon. Ça mange bien. Le jeune coup. Avec 1 km carré de plantation. Ferme agro par ben la moy 4 km carré ci la superficie 1 km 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 1
kon li nek na place bo xamne Cheikh Abdou Rahmane Barry moko fat pour mo meuna nek place bo xamne dafa am ndox trouaw di pour nak yi nge sen ni ak xar ye pey ye pitiye lepp mu ngi dund kon fa tabarakallah liggey bi amna solo yene ngi jakarlo ak mom jamono yi alhamdulillah la ba legui bokki gouverneur sous préfet ak ñi andal ñu ngi continuer di def to ci bir bogal fu nekkani nak ñu ñew ci gardine bi nga xamne fa la mango yi ne ak ten bobu nga xamne mom lañuy wax karama yi ci nek kon duñu def dara bokki budut ñu continuer rek top programme bi set nu mu mel Wow. Ci aduna bi fepp fo fekk turu ci anaba dang fekk ndox mo alhamdulillah ci aduna bi fepp xam ci anaba ci aduna bi dang fekk ndox du Hong Kong du Taiwan du Amerique du Soviet du Norvège du France du Italie du Allemagne alhamdulillah fepp fo dang fekk ndox bu daara fi bi alhamdulillah dang fi ni ngoy jël suba so dess nga fekk do do fekk ndox ci ay ban lañ ko def ay siwa ak ñu def ñu da di tax ñu ko def nak plus de 20 ans ñu ko bawu wax nga tek kon sante yalla alhamdulillah sante yalla jere jeufati kon li dal moy gardine bi nga xamne fi la mango yi fete ten bi fete fi kon bokki alhamdulillah rabbil alamin yene ngay jakarlo garab fu nek ni ak lepp de alhamdulillah sante yalla bu baax na alhamdulillah wow atala thank you kon bokay yene ngay gis gouverneur ndox bi nga xamne mom la gayi tek ci buntu bi
pour ñu raxasu ci suñ loxoy bala ñu dugg ci kër gi comme ngi raxasu loxo fu nekk ni dugg ci nañ ci kër sama atou cheikh tierno abdourahmane bari wallahi bari pour loxo alhamdullilah bari sama atou cheikh tierno abdourahmane bari la bok yena ngay gis gouverneur bi anda ak sous-préfet bi ñeu fas ku yene nak dugg ci kër gi continuer dem séti li nga xamne moy xar yi nga xamne mom la tierno abdourahmane bari yar ci biit bogal jamono yi ni man bokki alhamdullilah ba legui gouverneur ngi ni rek ak sous-préfet ak délégation biñu andasil nek nak ak contant ak sante yalla alhamdullilah bokki area biñu dugg ci ni jamono yi moy place bi nga xamne fi la xar yi nek gouverneur nak ñew exifi pour set liguey bi nga xamne mom la sama atou cheikh tierno abdourahmane bari jenkwantel bi legui bokki xariango ci xar yi la rek ay xar yu bokut lañ nak fi perom bi ngeen soti ci souf itam ci xari la bokk ba legi ñu ngi jakarlo ak sama atou cheikh tierno abdourahmane bari ci place bi nga xamne fi la jël xar yi nga xamne ñu ngi len ko doon wan e buñu mune fatale ku daw biñu ande ak mom ci toli waxon nañu ci lamagnam bu tedd bi nga xamne sédé nañu ne lepp lu mu wax lolu moy li yalla wax neena mu ngi digal mbokki talibé yi ragal yalla liggéey ak jaamuko kon buñu sété xari danañu xamné li du liggéey bu ndaw liggéey bu mag la kon ñun talibé yi nga xamné ñu ngi top ci koom wala doomi adama yi nga xamné ñu ko jël doylo ko yalla jital ko ci suñu kanam amna luñu wara mëna jàngé ci lolu kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal ah dila gëreem ndax alhamdullilah rabbil alamin yalla musal nañu ci am sëriñ bo xamné da fay tok ñun dañu am sëriñ bo xamné bo ñëwé soko fekk ci jumaa ji yang ko fekk ci kamil bi soko fekkul ci kamil bi yang ko fekk ci tool yi kon képp ko xamné and nak yow nekk ci leneen lo moy ak ñett yi ko ko ciobar rek bopam la waye sant nañ de goor gi te ñaanal nañ la yalla saxal la fi te yagal la fi te bolé ko wet ci léru yonnante bi sallallahu alayhi wasallam légui nak ah ñu doon ñaan digal itam e lepp lo xamné mën nga ñu koy baxé ñun ñi nga xamné ño nekk sa gannaaw te fas ku hene for fas ku hene faratu lepp lu rot ah ñu doon ñaan bu ndigal amé nga sanin ñu ay kaddu lo xamné dana mëna nekk njëriñ ci ñun bokku talibé yi taw alhamdullilah rabbil alamin gannaaw bi ñu santé yalla tudd ci muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam kana di siaré bokku talibé yépp comme niñ la ko waxé won dembu waaw nga fàttali may tey ji liñ la waxoon daaw waaw di la ñaanal yàlla yow mii nga xam ne sawar nga ci lépp loo xam ne mu ngi aju ci boogal te li nga ci sawar mooy jokku bi nga fi jokk
ak doylo di nga xamne doylo nga ko fi dara dul touti ci yow ci liñu liggé ak ci liñu jaamu yalla alhamdulillah nak ñaar yi yépp naw nga len waye bu ci nek man xébna ko ci suma bop jaamu yalla gi nga fi tek naw nga ko lol waye ñu xébal nañ ko suñu bop liggé bi nga fi tek naw nga ko lol waye ñun ñu koy xébal suñu bop ndax alhamdulillah so jangé alquran da nga déggé né yalla wax na né bindé wut nit waw ak jinné loolu mu jamm ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budu kon su féké né loolu mo tax ñun ñu am waw kon def ko sax du ndam ci ñun ndax lélay damay faral di wax né liggéeyal yalla bokut ak farata jimu yi nga xamne mom la yalla soti ci yow parce que bokut ak sunna yi bu ci nek rek soko defut mom togn nga liggeel yalla mom benen liggeey la kon ñu ngi lay ñaanal bu baax ci naw bi nga naw ñep bu ga ñep kam ni ñuy doxé sant nañ ci bu baaxa baax alhamdullah wa ma nak liggeey yi ne may faral di wax ne jeleena ci ben borom kam kam bu mak neena so nekou di liguey rek kon yaangi yak so nekou di liguey rek yaangi yak sunu ben serigne bu bax waw da na wax ne talibé su fekké ne nekou di janga kon yaangi tardal ñi janga lolo tak nangu ñu tok ci assalanté suñu loxo rek di xaar adiya yi man na sax man na nek ndax talibé alhamdoulillah sen diiné fi ci bogal xamna ko ku ci nek rek yaangi ngeedju loy indi fi li nga bugga lepp moy lo am ci xéewal indi ko fi lolou xamal nako suma bop ñi am man ñu ko def ñi amul itam ma ngi yek sen yiné di ko xam waye lolou su fekké né dañu fatlanté suñu loxo di xaar lolou kon jangalé bi nga xamné mom la yaakarne moy suma mission kon niko non defumako motax alhamdullilah ñu ngi yengu ci lu nek rek te jeleena itam ci ben borom kam kam defa wax ne mune rew so ci nekke li nga man defoko kon yaangi bokku ci ñi tal de rew mi su fekke ne de nga nek ci rew nga wara mana taxañi kagne lolu nga man nga ne yow do taxañi té lolou nga man li ci dess waxi nopi ori olofi wala bok yow jangalé nga man way nanguo jangalé wala yow baymi mom nga am katanam lolou nga waron def lolou defoko yow yokku rewmi té suñ cañon fuñu tollu fu né dañu yokku waye duñu wañé ci dara alhamdullilah lolou tax ñu xalaat bi andi juri di len yar soko défé li ci mëna genn bu élégué muy lola té su féké né lolu amu ci nga xamné ko xamné yalla wasagal na ci wax yalla wasagal na la ci waaw so ñëwé nga am adjom nga ko am té féké do sonu ci lolé lolo tax djublu ci fasiyé nak def ci suñu kënta lay katan ndax ñu ngi doon xalkilé def fi bé yi nga xamne dañu nek fi waxtu wu ne ñu wara tollu du mu tuti ñu wara tollu ci juroomi junni kar yoyu lañu mebet sori nañ ca fim ne ni loolu lañu mebet diko def fi bu defé nga xamne yenn soxla yi jaam yi su nacce jëm ci kar té nga xam ma xam la wala yi kamuma la sax waye ñu yek sa soxla ñu man ci def luñu mat ndax wax di gel la suñu sañoon kom nga xam nañ ni al khalq kulluhum madahirullah bindef yalla bi moy jimu yalla ci kaw suuf suñu sañoon ku daw ci ñew ci man wut ci yalla ma daw jëm ci yow wut ci yalla ndax yalla mo mel non lolo tax liggey ni mu jublu ci di ko doxal gannaaw lolo itam nak damay faral di wax ne liggey ak jaamu yalla moy li anda waye su fekke ne yaangi jaamu yalla waye liggey waxo ci dara kon li ngay dundé mom ci whatsapp nit ñi nga koy jëlé mo xam neex na len wala neexul len
kon liggey borom kam kam ben borom kam kam waxna ne soy wote liggey te do jam so wote jam yalla te do liggey mune gemul li ngay wax liggey bi nak comme ka manuñu tok ci bureau yi liñu man dal moy ci jur gi ak ci tol yi lolou ñu nekk ci rek fi be bi ñoy dem nak lolou lay digal nak kep ko xamni yaakar nga ma ganna bi nga ragale yalla nek di jaamu yalla na nga nango liggey so liggeye nak bul jappone itam sa liggey bi mo lay jox nga japp rek yalla moko santane e ya nga liggey boba su sa wastak nek nga am su sa wastak nek ko dula tere am parce que dula tere liggey amna ben khalifa buma don waxtanal fan yi ma neteli ben khalifa bu nek fi ci rew nekkon fi ci rew mi mu nek ko xamne ku ñu yaaka mu am ben at ñu dem ci tol yi di bay ben way ñew ne ko fi dan ci ak bi mum tim nek suñ ko baye itam du baax mu ne wa way wolbitu suuf ci bobu benen liggey la tepp yi faron suuf nga wolbitu ko yu faré ko lolu benen liggey la mum la tamu fi ne ni way di tiage ne li nga tamu mum la ci tam nga xamni liggey dafa am solo lu am solo la ñu ngi lay gërem nak bu baax comme niñ ko doré won dem bu waxon na la ne waxtu wu nek yaangi bëgg ñi fi yaakar wala même suñ fi yaakaré sax ko xamné xéluna rek nak borom kel mom yaakaram mu ngi fune nak borom kel mu ngi boyal kéram kel bi rek fi ko kel bi yobbu rek man na fa jangé dara donte le aju wu fa kon yow mi nga xamné yaay jotal ñepp pour ñu gis li fi né so fi ajo so gisé lu baax tu bom comme ka borom kel nga xam nga ni borom comme nga ni baxna so fi aju te borom kel nga so gisé lu baax te nga xamné li baxna mo di mo don so jeriñ don te le aju wo fi kon nak yaw ngi lay gërem ci taxaway bom nga xamné ya ngi jotale ñep ci lepp lu fi yëngu mo ngi la ci gërem bu baaxa baax di kamal talibi nak li nga mel ci ñom li nga yéene ci talibi motax bu gëna ñep comprendre la kam kam yow lan moy sa taxaway ci kenn ñu ngi fi nak ak papka papka itam duma ko waxal kenn waaw xamna ne limu attan ci kër gi mom itam lool yalla moko ko jaglé alhamdullilah su talibé jaxlé oko soko joté bala muy taggo ak yow sa kel dina dal alhamdullilah té jël bénu gal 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 la ci ñaan jël béna moy kel bu dal alhamdullilah so jaxlé sa kel sayu sayu dalé rek xéwal commencé na ndax hadithul kursi waxna lool yalla mu ngi wax ne ci hadithul kursi ana inda zanni abdi na ngi neexal suma jam yi fu ma yaakaré kon so nekké ci mbir di ci tit rek di ci tit rek be sa fit di dem nga faté yalla moy lepp nga faté yalla mo lay jagalat nga faté li nga ragal yalla mo koy sotal so amé ko xamné man na la dello wat ci lo ndax soxla dina tar tar bo xamné lég lég li tak mou lay gagné dé dé lay indi faté so faté nak rek seydane fofu lay taxaw seytane bi fofu lay ñew taxaw nak dila dessiner lo xamné du lola mu doon fi lu wéx mu né la li défa konk so ko défé su féké né lu konku baxul ci sa bot mu konkal la ko ngay xol man nga fe jaar bi fa kumpo wax bobu nak bo jafé deg la waye nak kam na né borom kel yi suñ ko déggé man nañ xam né fi man nañ wara xam né dama jëm man ci wax alhamdullilah kon nak ñu ngi leen di siaré bu baax tari ñun kon ñeen ko contenu rek waaw façon bu nekk mi fi amna ci yo xamni Mauritanie lay jëlé amna ci yo xamni di len di oyé laadu waaw amna ci yo xamni Mali lañ len jëlé won daaw amna ci ño xamni ci réew mi fi dañ bok ci Sénégal boori Djolof waaw amna ci yo xamni ci karu Casamance yu ndaw yi ñom itam ñu ngi fi loolu yépp dama ñew diko jaxaté di sét dama genn ci jiw yi gëna baax ñu ni di yar ñu continuer ci yoyu diko yar nak loolu moy liggéey nak yi tam nonu la nak yi tam wax deug yalla xam na ni loolu war nga ci xam dara yow mi assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kon señ bi duñu def dara bu delu santat la ndax li tok tok la bo xamné bép bol bu mu tok mu fess bol bu mu fesson nga bu mu fekkon nga fessit bu toxé ci yow nga touru te lepp lu touru li fessu ton war fay muna fessé
kon day ñun duñu def dara bu dul dila sante dila gërëm dila ñaanal ndax wérante wu ñu day sa liggéey ci yalla ak sa liggéey ci doomi adamay ak sa liggéey ci julliti ndax man ma ngi joggé ko bitim rew té man sédé na sa liggéey ci bitim rew li ngay défal ñi nga xamné ñoo di doomi adama ndax ay tubab dana ñew ci yow ay nar dana ñew ci yow dana am sax ño xamné dana ñew ci yow té fekk duñu julliti waye suñu ñëwé teranga bi ngay teranga julit mum nga leena terangal lolu nak sédala ci ñun nitu yalla nga ndax ko bokku ci yalla mënu ta tarale doomi adamay nonu kon duñu def dara budut ñun talibé yépp bokku ci léru yonnante bi sallallahu alayhi wasallam ci lamagne yonnante bi sallallahu alayhi wasallam dila ñaanal yalla saxal la ci suñu kanam may la wër bi yaram ak fanu guddul ci léru sayidina muhammad sallallahu alayhi wasallam kon assalamu alaykum rahmatullah kon bokk yi legui gouverneur gannaaw bu mu defé tourner bi nga xamné mom lay def pour bu place mi ngi ñëw pour ziaraté sëriñ Thank you.
Amin. Wa khairu ma qadara Allah ya tahdi wa min rahmatihi.